day mel ni ko dem hôpital feebar docteur bi lu mu am volonté pour dimbali la yow itamit foog nga am volonté ngir bëgg wér docteur bi lu mu ay lu mu bëgg faj la yow boo amul volonté bi boo parewul pour de sacrifice doo faju maanaam li mu bëgg wax mooy docteur bi bu fekkee am na volonté pour faj la ba pare xarañ yow da nga koy jàppale na nga koy jàppale mooy consigne am lay jox nga respecté ko ordonnance ya respecté ko la mu lay tere ci sa alimentation respecté ko kon yàlla itamit bu fekkee dañu bëgg mu jubal suñuy xol nañu respecté consigne yi li mu digle waaye nanu ko def li mu tere nañu ko bàyyi bu ñu ko bàyyiwul nag daa am fu ñu jëm te tey nag foofu la nit yu bari yegg muy nga dem ba yegg si sa bakken moom la ndax lutte la ba nga xam ne yéen ñaar foog am ko daan match nul du ci am bakken ak borom match nul du ci am foog kenn na daan moroomam moo tax yonent Yàlla Isaa doon wax dimb naan yërëm naa bakken bi nga xam ne borom ruux gën a tal waaye yërëm naa ruux ga nga xam ne borom bakken ba la gën a tal combat la bu ñuy bëre par force te faw am ko daan kon góorgóorlu gi mu ngi nekk si nan la ñuy dem ba noot suñu bakken yooyu téye leen